histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa tàmmoon jël lu mu moomul dafa tàmmoon sàcc waaye mu mujjee jël loo xam ne daanaka bakkanam xawoon na cee des mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bëri. histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Roqaya dëkkoon ak magam bu jigéen nga xam ne magam boobu moom moo ko yar ndax seeni waajur dañoo teel a génn àddina depuis ba nga xamee ne Roqaya mi ngi nekkoon xale bu ndaw waaye magam bi bëggoon ko lool bëggul woon dara lu ko metti magam bi nag dafa nekkoon koo xam ne moom dafa bëggoon diine dafa fonkoon diine ji lool waaye Roqaya moom nekkoon koo xam ne dafa yaroo woon sagoom lu ko neex la daan def magam ji tamit fu mu toll daf ko daan yedd di ko jéem a teg si yoon ngir mu changer jikkoom waaye Roqaya daawu ko doon faale daawu ko doon déglu waaye ñàkk yar boobu mu dem ba boole si di jël yi fi jàmbur di jël loo xam ne moomu ko loolu dem ba nekk habitude ci moom wa mu siw ci woon am benn problème lu mu daan jël itam da koy utiliser te kenn du ko jàpp kenn du xam ne sax moom moo ko jël noonu la Roqaya continuer ba nekk magam jëmm waaye continuer habitude boobu nga xamante ne moom la doon def waaye benn bis Roqaya dafa génnoon ngir dem ca marché ba waaye mu daal di jël bus ngir mu mën ko yóbbu ca marché ba waaye bis bi mi ngi feesoon lool nit yi bëri woon lool noonu la oto bi dawee ba mu yàgg mu daal di taxaw waaye benn maire daal di dugg si daal di toog ci kanamu Roqaya waaye maire bi mu toogee dafa mel ni ko xam dafa sonn lool ndax dafa toog rek daal di commencé di nelaw yu xóot noonu la Roqaya daal di dugalee loxoom ndànk si biir saagu maire bi waaye daal di génnee sac à main bi nga xam ne moo nekk ci biir saagu maire bi waaye naka ma ko génnee rek ci la daal di ne chauffeur bi na ko may mu wàcc ndax ragaloon na maire bi yeewu si diggante bi waaye gis ko ne saagam jël nañ ko noonu la chauffeur bi daal di arrêté oto bi Roqaya daal di wàcc daal di daw lu mu mën ngir ñu bañ koo jàpp ak saagu maire bi nga xamante ne moom la jël noonu la Roqaya continuer ba egg seen kër waaye bu mu eggee mu daal di gaaw dugg néegam waaye daal di yulli saag bi ngir xool lan moo si nekk waaye bi mu sottee saag bi tuuti xaalis la si gis ak ay verre yu rafetoon lool noonu la Roqaya daal di kontaane trop ci xaalis bi mu gis ci saag bi ak verre yi waaye mu daal di jël verre yi nag daal di dem ci seetu ba ngir taxaw essayer ko ba xam noonu la takkee verre yi waaye bu mu takkee rek mu mal ne dafa am lu ko romb noonu la daal di gaawee daal di gëstu waaye mu gëstu gisul dara mu jàpp ne xelam peut-être moom moo ko jox loolu ci noonu ci la magam bi daal di dugg see daal di koy woo ngir mu ñëw lekk waaye Roqaya daal na ko moom dafa sonn trop dafa bëgg a tëdd noonu la daal di jëlee saak bi nga xam ne moom la sàcc waaye daal di koy def si mbuus daal di dem si poubelle ba daal di koy sànni daal di ñëw nag daal di tëdd noonu la tëddee waaye bu mu xëyee ci suba si mu daal di jékki-jékki day yeewoo ci ay nelaw waaye daal di tiit noonu la xoolee heure bi mu gis que ne 8 heures jot na ci la Roqaya daal di tëbee ndax dafa fàttaliku ne dafa am benn entretien bu mu war a dem ngir uti liggéey noonu la gaawantoo daal di préparé daal di génn ngir dem ci entretien ba waaye bu mu génnee mu daal di jël taxi bi mu yéegee ci taxi bi nag mu daal di takk verre yi nga xam ne moom la jëlee woon te saak ba nga xam ne moom la sàccee woon daal di toog nag chauffeur bi di dawal ci dem waaye bi ñuy dem ba mu yàgg dafa jékki-jékki mel ne ku gis benn waay boo xam ne dafa taxaw si digg tali bi si noonu la Roqaya gaawantoo daal di yuuxu chauffeur bi ne ko xanaa da nga bëgg a fiir waa ji nga xam ne moo nekk si kaw tali bi chauffeur bi tamit daal di tiit daal di taxaw waaye daat na ko moom gisu fi kenn chauffeur bi ne ko li ngay wax man xaw ma ko ndax tali bi gisuma fi kenn koo xam ne moom laay fiir waaye Roqaya tamit daal di jaaxle ne ko yow xanaa da nga gumba waa ji taxaw si digg tali bi gisoo ko chauffeur bi tam daal di koy xool waaye daat ne ko fi kenn nekk fi madame ndax ça va est-ce que yow yaa ngi ànd ak sa xel noonu la Roqaya daal di tekkee verre yi nga xam ne moom la takk waaye bu mu tekk mu gis que ne tali bi kenn taxawu si noonu la daal di ne anamu fii rek la taxawoon fan la jaar waaye chauffeur bi daal di koy xool daal di ne kii est-ce que ànd na ak xelam kii est-ce que wér na chauffeur bi xelam commencé téye que ne moom est-ce que yabul dof noonu la ne Roqaya wàccal moom mënatu koo yóbbu Roqaya tam daal di ne ko àggaguñu mënumaa wàcc waaye moom mu ne ko moom mënatu koo yóbbu fa nga xam ne fa la jëm ndax chauffeur bi xelam commencé na téye mu jàpp ne sax kii mu yëpp dafa wérul noonu la ko wàccee taxi bi daal di dem yoonam Roqaya tamit daal di wàcc waaye jaaxle loolu noonu la xoolee foofu li ko wër yëpp gisul lenn loo xam ne mën na ko yóbbu fa mu jëm waaye mu taxaw fa quelque temps waaye gisut benn taxi boo xam ne dana ko mën a yóbbu noonu la daal di jaaxlee tiit loolu ndax 1 heure de temps rek moom moo ko desee si rendez-vous bi nga xam ne moom lañ ko joxoon te parewul benn yoon ngir raté entretien bi ngir temps bu yàgg moo ngi nii muy wër liggéey waaye agence mu dem rek ñu refusé ko noonu la daal ne non non mënuma raté entretien bi mënuma ko raté noonu la daal di commencé di daw ngir mën a àgg ci rendez-vous ba nga xam ne moom lañ ko jox
daat ne na daw en attendant oto dab ko. noonu la commencé di daw waaye naaj bi tàngoon lool mu daal di jël verre yi daal di koy takk. waaye bi muy daw ba mu yàgg mu seetlu kan dafa mal ne dafa am ay nit yu nekk si ginnaawam di ko topp mu daal di jaaxle daal ne nit yi fan lañ jógee waaye mu commencé di dox bu doxee nit yi mal ne dañuy dox bu taxawee nit yi mal ne ñu taxaw waaye bu dawee tam ñu mal ne dañuy daw topp si ginnaawam mu daal di xam ne ñii moom la ñuy topp mu daal di tiit nag. noonu la commencé di daw yu metti waaye ñi topp si ginnaawam tamit di daw yu metti mu commencé nag tiit waaye di yuuxu yu metti noonu la continuer di daw di yuuxu ba egg ci benn arrêt boo xam ne foofu ay nit dañ fay nekk waaye nit yi seen ko daal di jaaxle daal ne kii lan la war a daw ak yuuxoom yu metti yi. noonu la ñëwee si nit yi daal ne dimbali leen ma ñi man la ñuy topp dimbali leen ma. commencé di joxoñ ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam waaye nit yi muy waxal daal di jaaxle ndax ñi ngi xool ba sonn ngir bëgg a comprendre waaye gisuñu ñi nga xam ne nit yi nga xam ne moom la Roqaya di wax ñoom gisuñu kenn. Roqaya tamit daal di comprendre que ne est-ce que du moom veeram yi kon moom moo am problème noonu la tekkee verre yi daal di tiit lool waaye daal di jël verre yi daal di koy sànni ci poubelle bu nekkoon foofu tiitoon lool waaye ñaqoon tooy xepp waaye ànd ak li muy tiit lépp daf ne il faut que mu dem ca entretien ba nga xam ne moom la amoon ci jour boobu te 30 minutes rek moom moo ko desee. noonu la gisee benn jakarta mu daal di koy jël waaye jakarta bi daal di koy yóbbu ba fa nga xam ne fa la entretien ba am ba mu àggee mu daal di def entretien bi quelques minutes après mu daal di génn nag ngir dem ñibbi waaye xelam jaxasoo woon lool mu tiitoon lool di laaj nit yi nga xam ne ñoom la gisoon si yoon bi ñooy ñan ak lan moo tax ñu ko doon topp ak lan moo tax verre yi di ko permettre ngir muy gis nit yoo xam ne ñeneen ñi duñ ko gis. noonu la daal di ñibbee waaye bu mu eggee seen kër ba dugg si néegam Roqaya daal di tiit nag ngir dafa gis verre yi nga xam ne moom la sànni woon ci poubelle ba mu tegawaat si kaw komotam. noonu la daal di toxoñaatee bëtam yi ngir xool ba xam ndax moom moo gisul bu baax wala daal di ne verre yi nga xam ne maa ngi ko sànni woon ca ville ba naka la mën a ñëwaatee ba fii daal di jaaxle waaye commencé nag di woo sërëm bi di ko yuuxu. noonu la sërëm bi daal di daw see ñëw daal di koy laaj lan la waaye mu daal di laaj sërëm bi ne ko ndax dafa am ay verre yoo xam ne da koo tegoon fii waaye sërëm bi ne ko noonoo moom xamul verre yi mu ngi ko fii soog a gis mu daal di laaj sërëm bi tam ndax dafa am ku fi ñëwoon fàtte fi verre yi waaye sërëm bi ne ko fii kenn dugg fi tey kenn ñëw fi. Roqaya tamit daal di tiit lool jaaxle lool waaye daat ne man ci lan laa dugg nii ci lan laa duggati waaye daal di rëcc bu baax a baax sàcc bi nga xam ne moom la sàcc maire boobu nga xam ne moo duggoon ci bus ba jour boobu. te loolu mooy première fois Roqaya di sàcc di ko rëccu ndax ay at a ngi nii muy sàcc waaye musu ko rëccu ndax musu ci am benn problème waaye bi mooy première fois Roqaya sàcc di rëccu li nga xam ne moom la def. sërëm bi tamit daal di koy gis mu mel ne ku tiit lool sërëm bi noonu la ko laajee lan moo xew waaye bu naan ne ko dara xewul ndax mënul expliquer sërëm bi li nga xam ne moom la def. noonu la ko sërëm bi ne da ngaa sonn da ngaa war a dallu daal di ne ko tëddal nga dallu noonu la génnee néeg bi daal di dem daal di fay bàyyi Roqaya moom rek waaye Roqaya noonu la toogee tiit lool waaye fit bi dalatul di xalaat nan la war a def. noonu la toogee ba mu yàgg mu daal di nelaw waaye bu mu nelawee mu gis gént gu ko tiitaloon lool gu ko jaaxaloon ndax dafa gis si géntam benn waay boo xam ne moom xamu ko sax mu di ko dàq waaye mi ngi yor paaka. ki nga xam ne mooy Roqaya tam di daw yu metti di yuuxu di sàkku ndimbal waaye waa ji topp si ginnaawam yore paaka di ko dàq. ñi ngi nekkoon nag si àll bu lëndëmoon bu ratlu woon lool. noonu la magam ji dugg see si néeg bi waaye mu gis ko si nelaw yi mi ngi def ay affaire di mal ne kuy jéem a rëcc waaye di waxtu. noonu la magam ji daal di koy yeewee di wax ak moom waaye yeewuwul magam ji tamit daal di commencé di ay ñaan di ko taril ay saar si loo ko woowee mu daat ne bëreet daal di yeewu waaye ñaqtooy xepp. noonu la magam ji toogee daat ne ko il faut nga wax ma li xew parce que am na lu xew waaye Roqaya daal di tiit daat ne ko dara xewul gént la rek. noonu la magam ji insisté ne ko il faut nga wax ma li xew ngir lu man di doon ñu ànd xeexandoo ko ma dimbali la si waaye Roqaya xamal magam ji que ne du dara daat ne ko sax moom dafa bëgg a nekk moom kase. noonu la magam ji jugee bàyyi ko fa waaye jaaxle woon lool ci ay mbiram. Roqaya tamit toog tiitoon trop moom tamit jaaxle woon waaye di laaj naan waa ji nga xam ne moo ko doon dàq bëggoon ko rey ci géntam kan la tiitoon lool waaye fi mu toogee di xalaat ci la mel ne ku dégg ay coow ci néegam mu dégg benn voix ci biir néegam buy wax ak moom waaye voix bi naan ko man xam naa waa ji kan la xam naa waa ji kan la. Roqaya tamit daal di tiit ñaqutooy xepp waaye di xool fu nekk si néeg bi gisul kiy wax ak moom. noonu la ko kiy wax ak moom daat ne ko takkal sa verre yi ngir nga mën ma gis. noonu Roqaya daal di tiit lool waaye daal di gaaw jël verre yi daal di koy takk waaye bi mu ko takkee mu gis benn xale bu jigéen bu rafet bu taxaw si kanamam. noonu la daal di tiitee daat ne ko yow la kan waaye xale bu jigéen bi tontu ko ne ko man fantôme la maanaam ruu laa ruu boo xam ne tëddul fa nga xam ne fa lañ ko jenc nekkul si jaamu.
Roqaya tamit daal di tiit mu daal di ne ko kon ñi ma doon gis ci veer yi yëpp ñooñu tamit ay ruu lañ comme yow waaye xale bu jigéen bi daal di koy xamal ne ñooñu ñëpp comme man la ñoo bokk situation ñoom ñëpp dañ leen a piéger ñoom ñëpp dañ leen a sacrifier waaye ci veer yi rek lañ mën a jaaree ngir gis leen Roqaya tamit daal di gën a jaaxle waaye comprendre dara ci li nga xam ne moom la xale bu jigéen bi di expliquer xale bu jigéen bi daal commencé di ko expliquer li nga xam ne moom moo xew daal di ne ko ay at si ginnaaw dafa amoon benn ndaw sum xamanteeloon ñu nekkoon ay xarit ñoom ñaar ndaw si nag dafa amoon vie bu meilleure dafa amoon alal mu ñeewoon ko lool ci li nga xam ne moom la doon dund ndax moom dafa pauvroon lool moom ak yaayam ñoo dëkkoon waaye ñu soxla woon ndimbal lool xale bu jigéen bi nag wanoon ko alal ju bari lool waaye taf ko ci boppam mu jegele woon kon boppam ñu dem ba nekkoon ay xarit ñoom ñaar waaye xaritam bu am alal boobu tamit daal di koy dikk ne dina ko génne ci pauvreté gi mu nekkee dina ko dimbali dina ko taxawu moom tamit mu daal di gëm xaritam bi waaye jox ko confiance bu mat sëkk noonu la nekkee xaritam bi quelque temps waaye xaritam bi daal di jël xaalis bu bëri daal di ko koy jox ngir mu toppatoo ci yaayam mu daal di kontaanoon lool waaye ba mu demee ci yaayam ba mu ko wanee xaalis bi daal di ne ko xaritam bii moom moo ko jox yaayam moom kontaanu ci te d'accordu ci ndax daf ne ko sa xarit bi lan la bëgg en échange waaye mu daal di xamal yaayam que ne sama xarit bi bëggul dara waxul sax que ne daf ma ko lebal waaye nee na daf ma ko may waaye li mu wax doyul woon yaayam dara noonu la ko yaayam delloo xaalis bi daal di koy digal na ko delloo xaritam boobu yi waaye mu jàpp ne yaayam dafa compliqué trop noonu la fenee yaayam ne ko delloo na xaalis bi daal di jël xaalis bi jenc ko fekk na delloo ko noonu la ay weer passé mu continuer di fréquenter xale bu jigéen boobu waaye ñuy ànd ñoom ñaar di dem fu nekk seen xaritoo ñu daal di gën a jegewoo ñoom ñaar ñu dem ba sax xale bu jigéen bi proposé ko ne na ñëw dëkk si këram nekk ak moom noonu la tegee dil yaayam daal di xamal yaayam que ne dafa am liggéey ca ville ba waaye dafa luyee nekk ngir man di fa féete yaayam tamit gëmoon ko ci waxam yooyu noonu la demee ci kër xaritam boobu aménagé fa waaye dëkk ak moom noonu la dëkkee ak moom quelque temps waaye xaritam bi di ko defal lépp lu mu soxla lépp lu mu bëgg mu di ko defal nga xam ne namul woon dara ci kër googu waaye noonu la fa passé ay weer benn bis nag benn waay boo xam ne paa la daal di dugg si biir kër gi daal di fay ñëw fekk leen fa ñoom ñaar waa ji bi mu ñëwee mu daal di toog ci saal bi waaye xaritam bi dafa gis waa ji rek daal di sukk si suuf commencé di ko raamal waaye jox ko respect bu mat sëkk mal ne koo xam ne dafa gis buur nee na moom tamit mu daal di topp xaritam bi ci li nga xam ne moom la def daal di sukk moom tamit raamal waa ji te xamul sax lan moo xew ndekete waa ji moom moo doon jox xaritam boobu alal ju bëri ji nga xam ne moom la yor lépp lu mu yor rek waa ji moo ko doon jox na xaritam bi nakate dafa bokk ci benn secte boo xam ne dañuy sacrifier ay nit ñëpp ñi ci bokk dañ leen jox xaalis bu bëri waaye chaque 1 an dañuy renouveler sacrifice yooyu te sacrifice bi ay xale yu jigéen lañuy sacrifier yoo xam ne ay innocente lañ xamuñ dara ndekete xale bu jigéen bi paa boobu nga xam moom moo ñëw ci kër gi moom moo ko santoon mu utal ko xale bu jigéen boo xamante ne nii dafa am plein vie maanaam mi ngi soog a tàmbali ak dundam mu fexe ba mu lekk xaalisam waaye mu fexe tam ba mu dëkk ak moom ci même kër quelque temps di ko jox dépense di ko dundal lépp lu mu soxla mu di def ngir bu ko sacrifier sacrifice bi mën a efficace ndekete xaritam bi loolu moo taxoon mu xaritoo woon ak moom daf ko piéger ngir mu mën a nekk sacrifice bi nga xam ne moom la ko waa ji doon sant nga xam ne bi mu sukkee ci kanamu waa ji daf ko xool rek mu daal di tàggalikoo ak sagoom daal di mel ne ku xëm waaye biñ ci tegee quelque temps daf daal di yeewu waaye mu gis ne ñu ngi ci guddi waaye ñu ngi nekk ci forêt bu ratul woon bu lëndëmoon lool paa bi nekk ci wetam di mel ne kuy def ay ñaan waaye gas bu mu xóot mel ne koo xam ne daf koy waaj a suur noonu la commencé di yuuxu di sàkku ndimbal di woo koy dimbale waaye gisul kenn koo xamante ne mën na ko dimbale mu commencé nag di rëccu li nga xam ne moom la ko yaayam doon wax ak tere bi nga xam ne moom la ko yaayam doon tere xaritam boobu nga xam ne moom la doon fréquenté noonu la ko waa jëlee daal di koy suul daal di koy sacrifier mu daal di xamal Roqaya que ne waa jooju nga xam ne moom la gisoon ci géntam mooy waa ji nga xam ne moom moo ko sacrifier woon mu daal ne ko dafa ñëw ngir faat la dafa ñëw ngir rey la ngir dafa xam ne yow di nga ma dimbali ak ñeneen ñi nga xam ne moom la sacrifier woon di nga mën a libérer seen ruu ba ñu mën a tëdd ci jàmm ndax sama yaay bi nga xamee ne toog na temps bu bëri gisuma dégguma xamul ci lan la nekk mu wër fu nekk gisuma daf daal di jaaxle loolu tiit waaye mu commencé bu tëddee di gis ay gént yu raglu di ma gis ma mal ne ku nekk ci ay problème ku nekk ci ay jafe-jafe sama yaay tam daal di jaaxle noonu la dem seetee benn ñaankat waaye ñaankat bi xamal ko ne doomam ji faatu na waaye dañ koo sacrifier ruwam gi tëddul ci jàmm nekkul ci jàmm noonu la ko ñaankat bi daal di koy joxee ay weer
waaye verre yi mu am lu mu si def xamal ko ne si verre yi si nga mën a jaaree ngir di ko gis ngir wax ak moom waaye ma xam fan la nekk ba nga mën koo libéré mu nekk si jàmm. waaye ñaankat bi jox sama yaay loo xam ne tamit moom moo koy aar ba nga xam ne waa ji nga xamante ne moom ma gisoon ci sa gént du ko mënal dara. noonu la sama yaay jëlee verre yi waaye bi muy ñibbi si yoon bi mu duggee ci bus bi yow ci nga récupérer saagam jël verre yi loolu moo tax nga doon gis mbir yu étrange ak ñi la doon dàq ñëpp ngir bëgg nga sauver leen. yow nag amoo li nga xamante ne moom moo lay aar ci waa jooju loolu moo tax nga koy gént mu lay tiital ngir képp koo xam ne libéré nga ruyoo yi sa ruu yow moom lay sacrifier. xale bu jigéen bi tamit daal ne ko il faut que nga dimbali ma retrouver sama yaay ngir mu mën a dimbali ba ñu xam sama koor fan la nekk ngir sama koor bis bu feeñee waajoo ji dafay faatu dans 12 heures waaye bu feeñul sama ruu du masa nekk si jàmm. Roqaya tamit daal di tiit lool ci histoire bi nga xam ne moom la ko xale bu jigéen bu nettali waaye daal di pare nag ngir dimbali ko noonu la ko laajee fan la yaayam dëkk adresse bi waaye xale bu jigéen bi daal di ko koy jox noonu la jëlee verre yi daal di dem nag ngir dem ca këru yaayu xale bu jigéen boobee ngir delloo ko weeram yi nga xam ne moom la sàccoon. noonu la demee ba àgg ca kër ga waaye mu àggee mu daal di fëgg waaye mi ngi tiitoon ragaloon lool na xam woon naka la mën a expliquer yaay ji que ne ko doomam ji nga xam ne moom moo faatu moom la doon waxal loolu jaaxaloon ko lool. noonu la fëggee di insister ba mu yàgg waaye porte bi daal di tijjeeku mu daal di gis maire bi nga xam ne moom la sàccoon ay veeram ca bus ba mu taxaw. noonu la Roqaya daal di nuyoo maire bi jéggalu ko waaye xamal ko ne ko moom moo jëloon saagam ca bus ba waaye daal di koy xamal ne tamit gisante na ak doomam wax na ak doomam te doomam expliqué na ko histoire bi nga xam ne moom moo am yëpp. daan na ko sax doomam mi ngi nii si wetam noonu la maire bi daal di takkee verre yi waaye mu gis doomam maire bi amoon naqar wu rëy rëy ci li nga xam ne moo dal doom ji waaye mu comprendre histoire bi yëpp. noonu la ki nga xam ne mooy Roqaya décidé ànd ak maire bi ngir dem dimbali ji ruu xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ sacrifié waaye bi ñu demee sa forêt ba fi nga xam ne fii doon xale bu jigéen bi tegtal ñu daal di gis bàmmeel bi retrouver corps bi waaye daal di dem denc ko fa ñuy denc nit yu baax ya defal ko la ñuy defal nit yu baax ya déplacer corps bi. noonu la Roqaya daal di ñibbiwaate këram waaye kontaan lool ci li nga xam ne moom la sauver ruu xale bu jigéen boobu. mu daal di jàppoon na nag fi mu toll nii lépp jeex na lépp jàll na waaye bi mu préparé reeram ba pare daf daal di toog si kaw lalam di reer waaye daal di jël téléphone am bi mu xoolee téléphone am mu gis que ne entreprise ba nga xam ne fa la doon defee entretien convoqué nañ ko demee mu daal di kontaanoon lool waaye daal di préparé lépp loo xam moom la soxla su xëyee ngir mën a dem foofa. noonu daal di gaawantoo daal di tëdd waaye bu mu tëddee quelque temps après mu daal di géntaat waa jooju nga xam ne moom la gisoon si géntam mu di ko dàq yu metti waaye cette fois-ci waa ji daf ko jàpp waaye jàpp ko takku ko mën na koo xam ne daf koy waaj a suul comme ni nga xam ne moom la defoon xale bu jigéen bee. mu daal di commencé di yuuxu di ñaan ndimbal waaye dara xewul gisul kenn koo xam ne moom moo ko dimbali mu commencé di laaj naan lii gént la wala réalité si biir gént gi waaye waa ji nga xam ne moom moo ko jàpp di ko xamal ko ne ko il faut que ma jël sa ruu ngir mën ko remplacer ruu xale bu jigéen bi nga xam ne moom nga sauver ndax yow yaa ko sauver kon sa bos laa koy remplacer. waaye xale bu jigéen bi di jéem a bouger di jéem a libéré wu di jéem a rëcci waaye li mu doon def yëpp dara sotti si woon si noonu la jékki-jékkee dégg benn baat bu xam ne daf ko miin baat bu familier la mu daal di xool ndakate sërëm bi la magam bi nga xam ne moom la dëkkal waaye magam bi di tari ay ñaan di tari ay saar ngir protéger ko si waa ji nga xam ne moom moo ko téye. waa ji tam mi ngi ko doon sànni ay flèche ak lépp loo xam ne lu bon la waaye ñaan yi nga xam ne moom la magam ci doon ñaan moom moo ko doon protéger ba loolu mënul woon agsi. noonu Roqaya daal di jékki-jékki daal di yeewu waaye mu gis que ne mi ngi ci néegam ba tey mu tiitoon loolu ñaqtooy xepp waaye mu gis que ne bët set jot na. noonu la sërëm bi daal di dugg see si néegam waaye daal di koy laaj mu expliquer ko lépp loo xam ne moom moo xew ci la Roqaya comprendre que ne ndekete li mu gisoon sànq nekkul woon gént waaye réalité la ndekete magam ji dafa am ay pouvoir dafa am xam-xam boo xamante ne moom moo nekk si moom loolu moom moo ko sauvé ci gént gi nga xam ne moom la gisoon sànq. noonu la Roqaya commencé di jooy yu métti waaye commencé nag di expliquer sërëm bi li nga xam ne moom la def commencé ko ci ba nga xamee ne moom la sàccee saagu meer ba verre yam ci gis. nit yam doon gis ak lépp loo xam ne moom la def muy dimbali bi mu dimbali xale bu jigéen beeg lépp. sërëm bi tam daal di choqué ci li nga xam ne moom la dégg ak càcc gi nga xamante ne moom la rakkam ci def waaye mu daal di koy dalal dëfal ko daal di koy xamal ne combat bi nekku si moom kase waaye dina ko jàppale taxawu ko waaye yeddu ko tamit ngir mu bàyyi jikko ju bon ji nga xamante ne moom la amee woon
muy di jël yëfi jàmbur. noonu la Roqaya daal di jéggaloo magam bi waaye dalal xelam ne dina bàyyi loolu li des si giirub dundam. noonu la daal di gaawantoo daal di préparé wu ngir dem sa entreprise ba nga xam ne fa lañ ko convoqué waaye bu mu àggee dañ koo xamal ne ko poste bi nga xam ne moom lañ ko naroon jox dañ koy jox beneen poste bu ko gën a kawe poste boo xam ne dina am salaire bu baax waaye dana am yeneen avantage comme lu mel ne logement meublé am oto am bureau am lépp. Roqaya nag kontaanoon trop ci nouvelle bi noonu lañ ko jëlee daal di koy yóbbu si bureau bi nga xam ne la war a nekk mu nekkoon bureau bu rafet bu taaru woon lool waaye mu daat ne nawoo sëram bi ngir annoncé ko nouvelle bi nga xam ne moom lañ ko wax si bureau bi. noonu la woowee sëram bi waaye sëram bi kontaanoon trop félicité ko waaye daat ne ko na def ay ñaan ak i muslaay si bureau bi balaa muy toog. noonu la Roqaya daal di coupé waaye def li nga xam ne moom la ko sëram bi sant daal def ay ñaan ak i muslaay soog a toog ci siège bureau bi. waaye fi mu toogee kontaanoon lool ci la superviseur bi daal di dugg waaye bu mu duggee daat na ko na génn entreprise bi si nu mu gën a gaawee. Roqaya tamit daal di jaaxle sokke ndax xamut lu xew waaye superviseur bi xamal ko ne dàq nañ ko na génn. noonu la ko génne entreprise bi diri ko sa biti. Roqaya tamit jaaxle tiit waaye amoon naqar bu rëy rëy ndax xamut lan la war a def ban war koo dàq génnee ko nii. mu commencé nag di jooy jooy yu metti amoon naqar bu rëy rëy ngir yaakaar bu tas bi mu am ci liggéey bi nga xam ne moom la amoon. noonu la demee ñibbi ba mu eggee mu expliqué sërëm bi li nga xam ne moom moo xew waaye sërëm bi daal di koy dalal daat ne ko lu am rek dafa gën ci yow waaye mu meroon nangul woon déglu sax li ko sërëm bi doon wax. noonu la demee néegam daal di fay tëju waaye mu daat ne il faut que mu xam lan moo tax ñu dàq ko entreprise bi si diir bu gàtt bi lan moo tax ñu jëlee ko ci poste bi nga xam ne ci la nekkoon. bi mu xëyee ci suba si mu décidé delluwaat sa entreprise ba ngir laaj lan moo xew waaye bu mu demee mu laaj secrétaire bi lan moo xew waaye secrétaire bi nangu ko woon wax dara daf ko xamal ne ko moom xamu si dara. noonu la taxawee di ko saraxu di ko ñaan ne ko lan moo tax ñu dàq ko avant sax muy commencé. noonu la secrétaire bi xoolee li ko wër yëpp gisut kenn waaye mu daat ne ko am na lu xew lu étrange ndax poste bi nga xam ne moom lañ la joxoon képp ku ko jox bu si amee 2 ans daf daal di faatu déegu bette lool mboolem ñi ñu ko jox ñëpp dañoo faatu ki si mujj rek démb la faatu. loolu moo tax bi nga ñëwee ci saase ñu changé la poste bi ñu la naroon jox daat lay jox boobu. Roqaya tamit daal di tiit jaaxle lool ci li nga xam ne moom la dégg waaye bu mu paree ngir génn dem ñibbi noonu la déggee ñu naan directeur entreprise bi mi ngi ñëw. noonu la daal di làqatoo si benn coin waaye mu gis ki nga xam ne muy dugg si mu nekk waa ji nga xam ne moom la doon gis ci gént yi mu koy dàq. ndekete borom entreprise bi mu naroon liggéeyee moom mooy waa ji nga xam ne moo doon def sacrifice yooyu. ndekete ko nga xam ne ñoo faatu ci poste boobu ñëpp moom moo leen def sacrifice ku fi am 2 at. noonu la Roqaya comprendre que ne kon muslaa yooyu yi ko magam ji santoon moom moo ko sauvé ci sacrifice bi nga xam ne moom la ko naroon def. noonu la Roqaya ñibbee waaye jëlee jàngat bu rëy a rëy ci li nga xamante ne moom la sàccoon saagu meer boobee waaye jéggalu ay bàkkaaram jaare fa bàyyi sàcc ba faw waaye daal di changé nekk beneen nit bu normal bàyyi sàcc waaye fonk ay waxtoom fonk boroomam. noonu la continuer ñu teg si quelque temps après mu daal di amaat beneen liggéey bu gënoon sax boobu liggéey bu baax mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. ñuy jàngee ci histoire bi nañu moytu di jël lu ñu moomul ndax kuy jël loo moomul kat mën nga jël ba jël loo war te jël mu andil la musiba bu rëy rëy. loolu moo dal ki nga xam ne mooy Roqaya tey bu jëlu woon saagu meer boobee amaana du dugal boppam ci musiba yi yëpp. waaye ñu jàngee ci histoire bi tamit que ne nañu diglu conseil suñu yaay yi ndax olof njaaykat nee na mag dina toog fi mu toog di gis waaye xale yéeg ba sa kaw du gis dara. loolu moo dal xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ sacrifié ngir xaritam boobu nga xam moom la toppoon te yaayam tere woon ko mu bañ. waaye ñu ciy jàngee tamit que ne booy wut dara sottiwul wala amoo ko bul masa découragé wu ndaxte xamoo loolu lan la fanqal. loolu moo dal Roqaya ci liggéeyam bii mu doon mer ngir dàq biñ ko dàq ndekete bu fa toogoon mën na ñàkk bakkanam. lii moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba beneen.